alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf ataalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu. kon ci ndigalam la ñëw fii di leen jot li kàddu yu bàyyi ko ci moom ci këram gu tedd gi mu nekk ci biir nga xam ne yërëm ko ci coono bee tax waaye dara doy ko ci woon lu may toogal boppam ñëpp gis ko ndax li xew tax muy kàddu yoo xam ne nag mi ngi koy jëmale ci bokk jullit yëpp ak bokk taalibe bi murid yëpp di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi weesu di gan ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te Serigne Touba fonkoon ko lool daa ko dundalal boppam ak jëkk ahiyatu mawlidan nabi min asasi ba ci njaareem kon ñi ngi ñaan lim ci daale ci biir jësu fu ñëpp jàng ko dégg ko te xam ne mën naa yéwénal suñu mbir ci àdduna ak alaxira la ca dolli ko waat mooy kàddu yu masaw yëm ci mboolem koo xam ne rek loro nga ci xéewal gi nga xam ne suñ borom moo ko wàccee ci kaw suuf muy taw bi waaye rawatina nag ñi dëkk Touba sëriñ bi nee na képp ku fi dëkk rek te ndox mi laal sa kër wala mu laal sa alal wala lu mu mën a doon rek sëriñ bi wax na ne mi ngi lay masawu ci loolu te di ko ànd ak yow bu baax a baax a baax ngir xam ne bu sañoon képp ku dëkk ci dëkk bi rek jàmm nga fi nekke waaye nag nañ xam ne lu baax moo dul yomb te Touba nag moom la Serigne Touba waxoon ne daa waxoon ne ku fi sam xel indiwul saw xel dina la fi indi kon xam na ne ñëpp dañoo gàddaay seeni dëkk ngir tumuraanke ak jaaxle ak bëgg dëkk ak sëriñ bi kon bu sañoon ku fi dëkk ku ne ci jàmm nga fi nekke ci teraanga rek nga fi nekke waaye yàlla suñ borom ci boppam nag moom ay dogalam te kenn du ko xëccoo moom mooy seet lu ko soob mu def ko te xam ngeen ne moom mii borom liggéey bii di sëriñ bi xam ngeen nekk na ci Gabon samaaniya xijajin illa xalilan lu jóge juróom-ñetti at muy sottu ki ci moom ab taw kon loolu ku ci xool rek lu métti da nga am xolub jëm ko muñ waaye sëriñ bi nag nee na xam na ne taalibe yërmaane jëm leen indal mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek waloocu maahil xuma mi ba soñoon kenn du fi dikkee njàqare moo tax mi ngi masaw bokki taalibe yëpp ci lii xew ànd ko ñoom ndax lii kat xew-xew la boo xam ne bayuut kenn bayuut kilifa bayuutub taalibe bayuut kenn ñëpp la dal ci seen kaw ndax kenn ku ne la nga ci yëgal sa bopp mën naa wax ne man mii jot li kàddu yi sax dañ maa mujj jël si oto waaye sama oto sax mënta génn sama kër kon ñëpp la laalu ka gën a suufe ba ci ka gën a kawe ñëpp ko yëg jumaay Tuubaa ji li ko wër gis ngeen ni meloon kon mbir la mu wàcc moo xam ne suñ borom nag boo koy ñaan la ma doon wax démb rek te sëñ bi daal waxoon ne yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci kon nag sëriñ bi nee na taalibe yi xam ne mettit bi ñu nekkee ak tumuraanke gi ñu nekkee ak jaaxal gi ñu nekkee waaye nag bu ñu xoolee ci jëmmam ak yërmaande jëm ñu andi ëmbal rek nañu wóor ne yàgg dañ tàggoog moom kon loolu mi ngi ciy dalal xelum ñëpp te li ko ci war fekkoon na ko ci waaye da koy gën a dolliwaat kon nañ xam ne sëriñ bi dafa wax ne ci biir loolu nag Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu digaloon taalibe yi bi muy digle jumaay Tuubaa ji waxoon ne ku ne na ci joxe ñaar fukk ak juróom-ñett lam waxoon ci ndénkaane yi dafa waxoon ne lii ma leen di digal nag fu waa jëm nag fu yóbbaale mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati rawat na lu mel ne néegu yàlla bii na ngeen ci góorgóorlu seen kéemtalaay kattan def ca la ngeen man ak la ngeen mënut te lu ngeen ca mënut fu ci seen doole yem ngeen dem laxasaayu wutu ko ci anam gu sell
te fa ca seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran daana trikki nag maa ngi leen di wattandiku loolu lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo yi dañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine daane loolu nag la jiitu ci la koy maye mooy mën la sabab la jiitu ci la koy xajee mooy ñàkk mën la sabab kon taalibe yi ndigal loolee lañ topp baraay bi ñëw Touba ndigal la lañ topp ba jumaay Touba ji ñëw ba nëgë ni loolay woy moo tax lu mu mën a doon ak lu mën a xew ci suñ biir itam balañ caa toog di xaar kenn nañ ko tàmbalee ci suñ bopp ba fuñ ci mën a yam ku ñu cay fekk suñu ca loolaa waral nag sëriñ bi ci yërmandeem jaatu wax ne liggéey bii xam na ne nit ñi sonn nañ ndax ndox mi ñi dugg na seen biir kër ñi dugg na seen mbedd bi mënatuñu jàll mu ne kon yëkkati na 200 millions joxe ko ngir tàmbalee ko nag da ko tàmbalee rek dox ndax 800 millions sax la waroon génne loolu la waxoon dama 800 millions wala milliard laa war a génne sax joxe ko tàmbalee ko waaye ginnaaw bi ñu ko waxee ne ko na tàmbali rek fu ñu toll mu toll fa ak ñoom mu ne kon na joxe 200 millions bi mu ko génnee itam ngir bëgg ñu tàmbalee ko ndimbal teg ko nag ci ñetti daayira yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi kon sëñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo jiite daayira Touba ci kanam dana jox ndigal sëriñ Abdoul Ahad Mbacké sëñ Abibu bu mu wax ci turam ndax sëriñ bi xam na ne fekkoon na leen ci ñu nekk ca joxoon na leen ci ndigal bi yàgg waaye ña ngi ci woon kon dafa def genn kuréel goo xam ne ñoom ñett ñii ñoo koy seq sëriñ Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah moom itam mu ànd koog ñoom ndax baat bi ma ci sëriñ bi tegal dana ma ñoom de lépp lu jëm ci organisation luñ ci bëgg rek mën nañ ko ba ca ñetteel mooy sëriñ Abdoul Ahad Ka yàlla def na ma sëriñ bi di woo fi laa ko fekk sax yëgoowuñ bi ma waxtaanee sëriñ bi ba noppi mu ne moom kat daa mel ne lu mu noonu sax bu yëkkati ma waaye dama noonu naa bàyyi ba gis la ba noppi door koo woo bi mu ko woowee sama kanam itam laaj ko mooy mu wax ko ne ko dama doon laaj ci ndigal ba xam lu ma ci war a def xool naa ba gis ne war naa am lu ma juróom-benn fukki millions yoo xam ne dama mënees ko jënde ab ceeb ak diw ngir séddale ko nit ñi ñu boole ñetti kuréel yëpp nag mu nekk leen ñoom ñu waxtaan seen bi ba tënk ko sëñ bi moom joxe na xaalis bu noppi waaye ginnaaw bu loolu jàllee it nag ñuy soññ bokk taalibe bi murid yëpp ak képp ku bëgg lu baax te man cee jëf dara lu néew bu mu ci xeeb dara bu mu ci yëm dara ndax lottu nit ñi moo toll foofu te nit ñi kat hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum kon jihaad ci sa jëmm ak sa àll dara ëpp ko doole kon sëriñ bi nee na mi ngi jege taalibe bi yëpp lépp loo leen waaye mën a dimbalee na ko def bu mu ci xeeb dara bu mu ci yëm dara ku am kër ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa gi jàll na màggal Tuubaa gi jàll na ndegam màggal gi jàll na nag kër yu bari seen borom néewtuñ fa kon nag rikk waay ña nekk ci ña moom kër yooyu ak lu kër ga rafet buñ ko mën a jël aale ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa te xam ne kat yonente ba mu gàddaayee Makka dem Madina muhaajir ak ansaar ñëpp xam nañ ne mu demee dañoo génn seen kër joxe kon nag nañ xam ne ku def loola itam daa tabbi ci biir loola kon ku am kër goo xam ne tëj nga ko te kenn néew fa war nga ko mën a aale 2 weer wala 3 weer bu ko defee mu jëriñ ñëpp ci biir ñoom seeni xalaat it fu ñu leen mën a defal ay tànt yoo xam ne danañ fa mën di nekk ku miir sa miir te miir ba da nga koy denc rek ñu def fa ay tànt ngir nit ñi mën faa ne ndax sëriñ bi ci wàllu boppam moom xalaat na ci lotissement bi mu def ci yoon Touba Belem dana fa jël diir lu yaatu tabax fa ay kër def ko addee Sëriñ Touba may ko nit ñi ndax xam na ne am na ci ñoo xam ne tumaranke goo xam ne boo leen génnee ci ndox mi ba nawet bi jeexee bu nawet bi desuwaatee fa leen di fekk ndax dañoo dëkk ci xur yoo xam ne lu fu nit war a dëkk loolee itam am na ci xalaatu boppam boo xam ne incha allah bu nawet bi jàllee wala feeg nawet bi jeex dana ci jublu tabax fa ay kër yu bari def ko addee Sëriñ Touba kon loolu itam lu ci waay mooy def rek ngeen xam ne lépp moom lañ koy defal
waaye lu ci waaye def Sëriñ Tuubaa lu ñu koy defal te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne ku ma defal loo mën ma defal loo mënul ku ma defal loo mënul ma defal loo jomb kon nag lu ci waay defal nga xam ne pay ga Sëriñ Tuubaa nga ko seqal kon ñu ngi jeexal foofu kaddu yi di jox Serigne Abibou mu jox Serigne Abdou Lahad ñu àggale kaddu yi ci des asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh